léegi nag ki nga xam ne moom mi ngi Amérique wala sax mu nekk feneen fu dul Amérique. di tiit ci wàllu dajeeg policier ci wàllu yoon. te ñaan mën lu nekk. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla bëggee musal ci noon yi. da koo jox suuratu yaasin mu jàng ba ja'alnaa min bayni aydihim saddan yàlla musal ko. kon loolu li muy tekki mooy nit mën na fagaru avant musiba di am. dëgg la. lan ngay jox ñi nekk bitim réew. te ragal ku leen rapatrier. waaw léegi li ci ëpp solo mooy. wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu képp ku wakkirlu ci yàlla rek yàlla mooy doon ab sàmmam. waaye am na ci yenn yoo xamante ne nii ay aaya alxuraan la am na ci yoo xamante ne nii ay gàllaaj la am na ci yoo xamante ne nii ay musluwaay la yoo xam ne nit ki bu fekkee ni yaa ngi koy jëfandikoo suñu borom mën na laa dimbali. fi ne lu mu mel ne la yastaxlifannahum. la yastaxlifannahum. waaw fil ardi. fi ne boo ko bindee la yastaxlifannahum baat bi rek. waaw nga bind ko boo ko bindoon ci buntu kër. képp koo xam ni yaa ngi génn nga jàkkaarloog moom sunu borom dina la dimbali da nga dem ci jàmm dellu si waat ci jàmm maanaam am na ñoo xam ci seen buntu kër yi lañ koy bind nii. loolu moo tax ma koy gis ci yenn kër yi. ci mag ñi ñu koy bind. ñu koy bind. la yastaxlifannahum baat bi waaw. wala nga bind ko 111. 111 la yastaxlifannahum. waaw mu doon saafara boo xam ne yow bala ngay génn rek dee ko diwoo. sunu borom dana la dimbali ci yooyu nga mucc ci wala. bu fekkee ni koo xamante ni nii mënu ko mënul la yastaxlifannahum mënu koo bind mënu koo takk mënul def dara man am naa ci jaaro boo xam ne à partir de semaine prochaine incha allahu rabbi dinaa ko commencé defar pour ñu nekk foofu boo ko takkee képp koo xamante ni nii wàllu takk der la wàllu luy lore wàllu loo xamante ni nii boo fa demoon am fa gàcce sunu borom dana la musal ba loola yow doo ko am. ci jaaro bi incha allahu rabbi à partir de semaine prochaine dinaa ko tàmbali di ko def. pour ñu nekk bitim réew. pour ñu nekk bitim réew képp koo xamante ne ni soxla na ci rek boo ko wootee ñu defal la ko du bokkut ak nag jaaro bi nga xamante ne ni moom laay defar rajab ba tey ji bokkuñu mais bii nii incha allahu rabbi à partir de altine dinaa ko tàmbali di ko defar ci kër gi. ba pare yombal ko ba nga xamante ni kenn ku ci nekk. non Serigne loolu moom man maa lay ñaan personnellement. ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. dañu sonn. te ñu ci bari yaakaar leen yóbbu. te li ñu daj ba dem. loo mën ci ñaanal leen ñu mucc moom bu yóbbu nga def. incha allahu rabbi bu ànd ak dogalu yàlla dinañ ko def léegi lay saxlifannahum tamit bala ma ci sori. waaw day am ñoo xam dañuy am méttit benn méttitu yax méttitu bëñ méttitu bopp yooyu noonu. gis nga baatu la yastaxlifannahum da nga koy dagg araf par araf. la yastaxlifannahum. waaw yastaxlifannahum sa taxlifannahum taxlifannahum. xallifannahum lifannahum. fannahum nahum hum foofu noonu rek. boo yaa ngi def lu ma mënoon ca daara ja nag. maanaam boo nit ki même bu boppam doon metti mun ne fii ba Arabie Saoudite. bu la wooyee nga wax nga di ko tegal téléphone fi bopp bi metti nga wax baat yooyu rek. suñu borom da koy rocce ci saa si. allahu akbar. maanaam pour wax la ne alxuraan amul lenn maanaam benn arafu alxuraan rek mën na lu ne benn arafu alxuraan loo xalaat ci àddina rek mën na ko. loolu mooy ñi nga xamante ne nii loolu mooy seen problème war nañu mën di jàng alxuraan. di jàng xasaay. di def ay salaatu ala nabi. maanaam nit da ngaa war yor benn emploi temps fi ne nii boo joxe woon benn junni rek ñu ne la werd yi daa gudd junni bi dafa bari wala nangam ak nangam te yow fi ne nii yaa ngi da ngay jël sa téléphone nekk ci maanaam di passer ay 1 heure de temps 2 heures de temps 3 heures de temps ci benn application TikTok bu romb rek nga def bu romb nga def nii da ngay jékki-jékki rek heure bi jot nga ne lii te julli sax pour nga def ko day tayal. maanaam mais nit war naa donte 30 minutes la chaque jour nga jël sa 30 minutes boo xamante ne da ngay am yooyu wird am yoo xamante ne da nga koy def sa digganteeg sa borom. Allahu akbar. boo ko dee def suñu borom dana la dimbali oustaz dinaa am yoo xamante ne nii dama koy maye nit ñi di ko def. barki démb waxoon naa ni laxat jaakum rasulun min anfusikum. nit ki bu ko dee def 21 fois heure buy tëdd waxuma la kaaraange gi billaahi wallahi wataalaahi suñu borom dana ko dimbali maanaam bu dee daa bëgg kër suñu borom dana ko joxi xéewal ba mu mën di am kër di ko tabaxal boppam. bu bëggee daa bëgg oto sunu borom dana ko jox xéewal mu mën a am oto wala mu mën a am ay oto te ci 21 laxat ja akum chaque jour maanaam ci laxat ja akum lay tàmbalee ba ci xasin mu di ko def 21 sa guddi bu dee dangaa bëgg a changer sa dund nga xamante ni lii may wax nii bu fekkee ni yow téye nga ko tam wóor la ni doo takk sobe wóor la ni sa digganteeg sa borom da ngay set nga jàpp ko bul yor dara nag. waaw maanaam ñi nga xamante ni yoruñu dara bul yor dara bul am dara
boo xëyaan ñu lay may ndékki boo ko saxalee insha allahu rabbi mën ngaa dem bay joxe ay junni ndékki da ngay def. mais li ngay jiital mooy da ngay set. da ngay set bi sell gi daal moom. sell sa diggante borom d'abord. waaw parce que bari na ku naan damay ñaan du nangu fekk ci moom la. moom moo sellul. léegi ngay def heure boo xëyee ba julli ba pare nga def 65 fa in tawalaw fa xul asbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65. waaw. fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. jeex na 65. dina la may daraja dina la may tedd nga dina la may wërsëg dina la may bayre dina changer sa dund ni nga koy liggéeyee noonu la sa dund di changer. allahu akbar. fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65 fois par jour. xam nga lu tax may sawar ci di la invité. waaw parce que li nga ñuy jox lépp. génnul alxuraan génn ko. bu dee da ngaa julli suba ba noppi nga def inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin. waaw. 27 fois nga koy def. boobu moom xanaa xaalis lay indi. 27. waaw. maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin nga def ko 27 fois. bala muy mat ñeent fukki guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér. boobu mooy gap boobu kay gap la. maanaam lu wér nga di ko am. chaque fajar nga di ko def. gars yi nag problème mu yeewu lañ am mais di ngeen yeewu de. 27 bii fajar la heure bi fajar la. waaw maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour. 27 inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. waaw daraja tedd nga barke ndimbalal yàlla yokkute ubbeeku mi ngi ci loolu. sëñ bi daal yow yàlla rek moo am sa fay. ndax lii ngay joxe nii di ko jox jaamu yàlla yi gratuite. waaw te mënoon koo jafeel. waaye sa mbaax. ak xam gi nga xam jamono. fi mu toll. moo tax nga di ko def. kon nag yàlla mi am fay yàlla na la yàlla fayal boppam. amiin. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.